mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax seen mbégte suñu bànneex ni ngeen ko bëggee lañu koy defee ak yéen yegg seen ak jàmm fii ci Setsima TV di leen jaajëfalaat ci xaar bi ngeen di xaar actu bi nga xamante ne bi ñu ngi leen koy indi saa su nekk mbokki internet yi actu bi dañu koy démarrer ak ki nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala gannaaw ba ñu ko faatee moom ak ki nga xamante ne bi moom moo di Wally mbokki internet yi ba ñu tegoon ci 7 personnes loxo mbokk yi avance baa ngay enquête baa ngay wëy di avancé mbokki internet yi waaye nag remarqué nañ ne ki nga xamante ne bi moom moo di Nabou Leye boobee ba tey ña nga ko téye ba sax sénégalais yi doon wax naan ki nga xamante ni moom moo di Nabou Leye dañu ko daal di libéré loolu yëpp ay fausse information la mbokk yi pour xamal leen ne leen ki nga xamante ni bii moom moo di Nabou Leye boobee ba tey ma nga ñu téye kenn bàyyiwu ko ci biir loolu mbokk yi di leen wax ne enquête ba ma ngay wëy di avancé mbokki internet yi ba tey ci li nga xamante ni bii tey moom moo di actu bi dañuy démarrer ak yéen aussi ak Demba Guissé mi nga xamante ni bii ba mu génnee clip bi ak tey léegi mu dugg li nga xamante ni moom moo di million de vues moom nag la mu mosul am la ci clipam lu waral clip bi daal di am li nga xamante ni moom moo di buzz ak visibilité mooy Aziz Dabala mi nga xamante ni bii feccoon na ci clip bi waaye yàlla def na fekkewul li nga xamante ni bi moom moo di clip bi mooy ba mu feccee clip bi ba pare ci lañ ko daal di faat mu mel ni li ki nga xamante ni moom moo di Demba Guissé amoon lu ko maytu lool waaye tamit nag bi clip bi génnee moom Demba Guissé ma ngay wax li nga xamante ni bi moom la doon dund ki nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala ca clip ba waaye nag ñu ci bëri ña nga naan ki nga xamante ni moom moo di Demba Guissé dafay daal di mbubbawoo li nga xamante ni moom moo di clip bi pour am ci ay vues moo tax muy statut ki nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala Demba Guissé ma ngay wax naan Sénégal moo demee noonu du ma ci tontu kenn ndax ku ma xam-xam sama digganteeg Aziz Dabala moo tax ma jëloon ko ci clip bi mu daal di koy fecc mbokki internet yi mi ngi noonu ba tey dañuy daal di wéy di ànd ak yéen ci ki nga xamante ne bi moom moo di Pape Cheikh Diallo moom mi nga xamante ni moom moo ngi TFM Pape Cheikh Diallo gannaaw ba ñu joxe ay chiffres yi nga xamante ne bi nee nañ moom lañ nar ñooñ lañ nar a dàq fii ci TFM Pape Cheikh Diallo di ñaawlu loolu di wax ma ngay wax naan yenn sax ci patron yi nga xamante ne bi yeneen télé yi la bëgguñu fi nga xamante ne bi moom moo di TFM daal di dem te bu ñu sañoon yenn employé yi nekk si TFM yëpp daal di fay jóge waaye moom dina def kémtulaay kàttanam ba TFM fa mu nekkoon bu ko rombul du ko wàcc bokk internet yi ba tey dañuy avancer ak yéen ci ki nga xamante ne bi moom moo di Faty Dieng moom itam ku ne xamoon na ko fële ci TFM mu daal di fa yàgg loolu nekkoon fa ci kilifa yi waaye nag bokk ci ñi nga xamante ne ñoom lañ gënoon respecté jox leen cër moom mi nga xamante ne moom moo di Faty Dieng moom jóge na fi nga xamante ne bi moom moo di TFM barki démb na bi ko Pape Cheikh Diallo woowee moom mag ñuy xamal ne moom daal dafa nekk ci ay yiteem nekk ci boppam loolu moo tax mu daal di démissionné jege fële nga xamante ne bi moom moo di ci TFM waaye daal lu ci mënti am daal nañ leen ci indil ay leeral yu gën a leer mbokk internet yi ba tey dañuy wëy di indi xibaar yi ak ki nga xamante ne bii moom moo ji Adji Sarr nag boobee ba tey ña nga koy dégg ci ñaari pays mooy diggante Canada ak fi nga xamante ne bii moom moo di France mbokk internet yi Adji Sarr gannaaw problème bi nga xamante ne bii amoon na fii ci Sénégal ba mu fiy jógee daal di dem fële ca bitim réew moom nag la mu wax ca bitim réew mooy que ne moom daal dañ koy bundu xatal fii ci Sénégal di ko xoqatal waaye tamit nag di ko menacer ay menaces yi nga xamante ne bi moom mënatul toog fii ci réew mi moo tax mu daal di dem foofee ca bitim réew mbokk yi Adji Sarr ñu ngi ko njëkkoon dégg fi nga xamante ne bi moom moo di ca Canada ba sax ab diir lool defoon na li nga xamante ne bi moom moo di ab sortie fële ca benn télé bu nekk fële ca France mbokki internet yi ma nga ci xamal ne moom daal ma nga ci jàmm mbokk yi ci biir loolu ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr dañoo gis mu daal di defaat beneen sortie bi nga xamante ni bii ma ngi ko def barki démb ci yenn page yi mooy ma nga solu ba rafet teg cheveux naturel am waaye tamit na ma nga teg benn son di gaarwaale kan lay gaarwaale xamuñu ko waaye daal lu ci mënti dem daal Adji Sarr daal moom ma ngi ñuy xamal ne daal moom ma nga sa jàmm daal ma ngay béll waaye tamit nag ma ngay def li nga xamante ni bii tey moom moo di lu ko neex mbokk yi internet yi ñu ngi leen di jaajëfalaat saa su nekk seen mbégte di suñu bànneex ba tax na ni ngeen ko bëggee rek lañ koy defee ak yéen ba tey dañuy ñëw ak ki nga xamante ne bi moom moo di Coumba Gawlo moom nag dem na def li nga xamante ne bi moo di ak jaalam fële ci ñoom Aziz Dabala mbokki internet yi lu ñu mel yenn site internet yi moo ñu ko xamal moom nag ba mu fa demee nag am na lu mu fa bàyyi ci wàllum koppar waaye tamit nag ba am na lu mu fa bàyyi ci wàllum
ay kaddu yi nga xamante ne bi moom la jël dénk ko ki nga xamante ne bi moom moo di yaay Aziz Dabala waaye ba tey nag kaddu yi nga xamante ne bi muy kaddu seede mu jëmale ko ci ki nga xamante ne bi moom moo di Aziz Dabala nekk ay kaddu yu rafet moom mi nga xamante ni moom moo di Coumba Gawlo nag àndoon ak ki nga xamante ni moom moo di waajuram bu jigéen mbokki internet yi mu ñu def geste bu rafet ndax moom Coumba Gawlo gannaaw lool sax doon na def sax ay témoignage ci ki nga xamante ni bi moom moo di Aziz Dabala ak ki nga xamante ni moom moo di Wally waaye mbokk yi en tout cas daal lu ci mënti am moom Coumba Gawlo dina def ay surprise yi nga xamante ni bi pour ki nga xamante ni moom moo di yaayu Aziz Dabala la mbokk yi ba tey dañuy wëyal li nga xamante ni bi moom moo di actu bi ak ki nga xamante ni bi tey moom moo di Aziz Ndiaye mi nga xamante ni bi def na sorti ba nag la ko waral mooy que ne ki nga xamante ni bi moom moo di Lac de Guiers numéro 2 doon wax naan kenn jàppalewu ko ci li nga xamante ni bi tey moom moo di problème yi mu nekkoon Aziz Ndiaye nag sorti mu def maa ngi ñuy xamal maanaam jàppale gi nga xamante ne bi jàppale na ko ci Lac de Guiers ci anam bu nekk muy ci combat muy ci tolof tolof moom sax maa ngi ñuy xamal naan kay bu problème bi jógee moom sol na ay dàllam daal dafay dem xooli ki nga xamante ni moom moo di procureur mais si la ko avocat am wax ne ko mbir yi danañ ko lijjanti suba lépp daal di sotti waaye nag ci biir loolu nag après si la laajaat ki nga xamante ni moom moo di procureur ne ko mbiri daal fi mu toll nii daal temb Lac de Guiers foofu ñu jàllale ko moom Aziz Ndiaye moo ñuy expliquer loolu pour wan la moom jàpp na ci li nga xamante ni bi moom moo di problème mu Lac de Guiers waaye nag Lac de Guiers moom moo ko nanguwul wax moom mag ñuy xamal ne la mu jàppale Lac de Guiers yëpp sax dafa bari te mënu koo wax mbokk yi ci biir loolu ñu avancé tuuti ak ki nga xamante ni bi moom moo di Wally Seck ak ki nga xamante ni moom moo di Akon Wally Seck dañoo def li nga xamante ni bi moom moo di benn post wax ne ki nga xamante ni moom moo di Akon da koo fay 70 millions pour mu defoon nag moom benn featuring Wally Seck daal di bañ waaye nag ci biir loolu ci réseaux sociaux yeeg ci ay page am moom Wally Ballago Seck weddi na loolu ba mu set wecc parce que nee na moom Akon xaritam la Akon gaanam la te sax naam am na sax ñoom ñaar li nga xamante ni bi sax ñu ngi koy préparé ci biir loolu Wally Seck gis nañ ne def na ko li nga xamante ni moom moo di statut waaye tweeté na ko waaye dugal na ko ci tamit li nga xamante ni bi moom moo di ci Snapam mbokk yi pour wax leen ne leen loolu fausse information la ba tey Mia Guissé mi nga xamante ne bii ma nga war a tëgg ca Paris def li nga xamante ne moom moo di visite de proximité na ma ko defee nag mooy xool artistes yi nga xamante ne bii ñoom ñoo fi nekk ñëpp ku nekk mu dem sa kër daal di lay seeti daal di lay dénk kàddu nga daal di koy ñaanal waaye tamit nag bëgg nga soutenir ku mu nekk tamit geste bu rafet ba tey mbokk yi meurtre bi nga xamante ne bii moo amoon fële ca Bargny mooy ki nga xamante ne moom moo di Mama Aïcha ñu fekk ko ci canal ba mu daal di dee ba commencé décomposé wu moom nag mi nga xamante ne bii tey mi ngi àndoon ak xarit ba nag dafa wax ñaari version yi nga xamante ne bii bokkul ba tax na sax moomee muy xarit ba sax nag daal di nañ koy yóbbu yoon daal di koy tekk li nga xamante ne bii moom moo di loxo lu ci mënte am na lañ ci indil ay leeral bu baax a baax mbokk yi diverse bi nga xamante bi ñu ngi koy waxal ki nga xamante ne moom moo di Arona boobee ba tey moom nag nangu si yëy nangu si yàbbi waaye daal lu ci mënti am daal nañu ci indi ndax Arona nag moom ak jabar ja ku ci nekk sax nag sa photo yi nga xamante ne mi ngi woon ci sa TikTok ci sa Instagram wala sa Facebook yëpp dindi nañ ko ba mu set waaye daal nag moom Arona boobee ba tey waxu ci dara mbokki internet yi ba tey dañuy wéy ak yéen ci accident bi nga xamante ne bi moom moo am fële ci Tiwaawoon ab handicapé lakat benn Njaga Njaay daal di jaar ci bopp bi mbokk yi la ko waral mooy que ne si ki nga xamante ne moom moo témoin ñene kat handicapé bi dafa doon dawal ki nga xamante ne bi moom moo di Njaga Njaay bi doon dawal ñoom ñaar ñu rombante ca la nag ki nga xamante ne bi moom moo di handicapé bi nag pousse bi daal di daanu dugg ci suufu pneu yi ca la kii nga li nga xamante ne bi moom moo di Njaga Njaay bi daal di jaar ci bopp bi mbokk mi ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla xaare àddina te déggal li nga xamante ne bi moom moo di ay bàkkaaram jërë ngeen jëf mbokki internet yi